mois avant élection yi toog nañ fii man la Thierno Bocoum du bokk élection yi. waaw du présenter candidat. du dem du dikk. du gunge candidat. dafa am lu muy xaar. mooy day xaar Ousmane Sonko accéder au pouvoir leer na ko ni day accéder au pouvoir. mu ñëw samp na ndam jéem leen opposé. c'est vrai que waxoon nga ko fii ah. tu te rappelles. waaw ay 4 mois avant élection yi. na la le chef de l'opposition du pouvoir de Sonko lay wut. ndax jàpp na ne opposition boobu duñ la tëj kaso. duñ la maltraité duñ la bundu xatal. ndax état de droit day am kon moom reconnaître na ni état de droit day am déjà. waaw ak liberté d'expression mu mun a wax li ko neex. ensuite peut-être statut chef de l'opposition qui bénéficie de quelques privilèges 1 milliard et quelques budget de fonctionnement statut comme premier ministre. mais loolu mënu ko am parce que statut boobu noonu mu ngi jógee ci. après élection yi waaw léegi day xool élection yi di ñëw. ndax chef de l'opposition ci élection député lañ koy xooleeg yooyu. Thier moom Thier calcul bu baax la. mais Thierno Bocoum fan la di yett ay faasam rek. fan lay mën a nekkee fii chef de l'opposition gént gi mu nekk gént gi Thier day gént gi. ah non bu dee ay gént la nekk. Thier dans ses rêves c'est le meilleur profil parmi les politiciens. jett baat ba mu rafet def poste. comme mën a kay. Thier non je l'ai. dégg leen ca ñeneen ñi conférence de presse dama leen tuddee fan club après ñëw wax ci. mooy ñoo xam dañ ne lu mu wax baax na lu mu def baax na lu muy waaj a wax sax baax na te lu mu wax dëgg la ñooñu nag dañoo ragalloo ñu bëri ndax dañoo nag féroce de du ñëpp leen mën a dëkku de maanaam ñu bëri ñoo xamante ne gis nañ réew mi ñu muy doxee dañu croiser les bras parce que bëgguñu ku leen saaga dañuy saaga waate dinañ tudd sa famille dinañ la sosal yow waxal li nga war a ba dinañ la kàccal dinañ la tontu incha allah. su occasion amee sax ñu taali sa kër donc ñooñu ñooy problème mu Sénégal fu mu toll nii ma wax leen ko ñooñu ñoo tàcc woon Mélenchon nit ku toog di la wax jalooreem ci jàppale góor jigéen jalooreem man France maa def lii ci góor jigéen man maa fexe ba ay góor di sëy góor jigéen di sëy jigéen ñu nekk maanaam sëy maanaam mariage wax jalooreem ba jéeg daane lagul sax nga ne ko waay ay tooñ daal xam nga ñooñu faut dangereux ñooñu ñoo ko gars jaar naa leen patriotiquement di leen tatagal bu baax a baax di wax Thierno Bocoum téyex nga mbaar mu bëri pont da ngaa fekk mbaar mu bëri pont nga téyex ko parce que yow li nga def nii yëpp tooñ la quoi ay jugement nga doon def nit ñi ñun les patriotes yaa ñu fekk suñu gëm-gëm fekk suñu terrain de combat nga ne yow dañuy clash quoi di woote njàmbaar waaye nag yàq nga ko nee nga da ngay mobiliser ñi nga xam ne ñooy opposition bi ban opposition ak ban opposition mooy opposition bu malhonnête bi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi teg sénégalais yi seen tànk dégg naa na nga delluwaat ci discours Mélenchon ba ñëwaat ci li xew Grand Théâtre ñëw ci li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moo xew fii ci Colobane te loolu noonu yëpp lu ko waral mooy malhonnêteté intellectuelle foofu loolu nga fa wone quoi parce que waxoo lu am waxoo dëgg ndax ña ko tàcc biir université ñooñu c'est des étudiants dafa am lu leen yóbbu woon foofu ñi ko tàcc fi nga xam ne mooy les grand théâtre ay militants am la woo woon ay doomam la woo ñu ñëw wuyu si ko li nga xam ne moom la fekk ji woon Colobane ñooñu ay commerçants yoo xam ne ay marchands ambulants yoo xam ne dañoo laal seen i bagages ñooñu la demoon fekk ji kon foofu rek waxoo fa dëgg benn. deuxièmement yaa ngi woon nekk carrément nga ne da ngaa dëgër quoi que góor nga quoi nice da ngay jéem a opposé wu. Thierno Bocoum bul fàtte nekk carrément depuis 2004 yaa ngi ci politique musoo dajale dara Ousmane Sonko mii ngay ñëw di ko jéem a ne attanul poste premier ministre bi ñu ko jox kii nii moom moo fekkoon ay nit yoo xam dañoo jël Sénégalais teg seen tànk si si ñu baat mu ñëw am fitu taxaw teggi ko moo tax tey lu mu ñu wax dañ koy gëm beneen bi ci des mooy Macky Sall yow yaa ngi fi woon bi nga xamee ne yaa ngi opposé wu Macky Sall mi ngi fi def lu ko neex pourquoi dafa woon conférence de presse comme ni nga ko defee nii am fit bii nii
parce que da ngaa xam ne rupture am na rupture bi nga xam ne amul kon parce que rupture am na bu demee ba nga xam ne yow am nga fitu teg sa conférence de presse di ko waxee nii di ko joxoñ baaraam naan ko Ousmane Sonko le premier ministre te ña moo ko doon def ci li nga xam ne mooy taamu Macky Sall kon rupture am na beneen bi ci des nag nga ne dañuy saaga fan si club lañ ñaana yàlla am fan si club bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko am ñaan ko yàlla quoi parce que je me dis que carrément tey bu ma la woowoon tey ne la def naa benn kii boobu benn mouvement boo xam ne 100 jeunes la barki alxuraan nga déplacé wu fekk ma fi ma dëkk mais doo ko am parce que problème de cœur ngeen am problème de xol parce que li ko waral lépp li déclenché coow li yëpp mooy déclaration de politique générale bi nga xam ne moom la wax ne que carrément il faut ak ultimatum bi mu leen jox moo la métti yow moo tax nga génn nga ne dangay mën nga cee sax bind livre ci 100 jours yi bien sûr que mën nga ci bind livre mais doon na livre boo xam ne ay livre fen day doon man boobu duma la saaga mais respect bi ma amoon ci yow sincèrement amatuma ko ci yow parce que da ngaa montré ne yow carrément sa limite fii la parce que ñëw nga xas ñu ñëw nga dénigré 54% yi nga xam ñoom ñoo voté ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nga amoo benn problème ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais Ousmane Sonko nga amal problème parce que Ousmane nga ne Diomaye Faye deful lenn loo xam ne war nga koo critiquer te bul fàtte ne premier ministre ak président ñoom ñaar seen politique bi benn la quoi ñoom ñaar li ñuy def dañ koy déggoo kon contradiction rek mi ngi ñëw foofu noonu Thierno Bocoum nekkal nit ñi nga xam nag ñoom ñoo la war a defal li ñu la war a defal ak wax li ñu la war a waxal ñooñu nañ ko wax mais man damay ñëwee jaw la ci cadre xel ak xam-xam bi ngay woote matewoo ko jotewoo ko jàngoo fi lu nit ñi jàngut xamoo lu fi nit ñi xamut Sénégal loo fi xam yow ñun xam nañ lu ko raw am na ñu la gën a xam te ñu ngi ci gouvernement boobu noonu kon Thierno Bocoum wàcce sa griffe nga xam ne carrément fii mënoo fi yëngal ñu la gënoon a tàng champs ñoo fi nekkoon te gars yi lam nañ seen genn ba mu rooñu toog ci yow nag loolu ngay waaj a defaat nii di nga delluwaat fa nga nekkoon